Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي نيو غاني بو باخا باخ دي لين دالال واخ لين بسم الله ëtt bi seen ëtt la ci turu suñu waajur suñu kilifa Serigne Mor Binta Dieye mu delloo battu ca ndaala bi Serigne Mor Binta Dieye moo ko sanc Serigne Mor Binta Dieye mooy borom dëkk ñu ngi leen di wax bismillahi rahmani rahim li ñu tàmbali nii al nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi rafetlu baax a baax seen teewaay fii ndax lii moom suñu mbégte la lool lu fi sax la nag luñ fi yàgg def la wax dëgg yàlla ndax bu ñu demee ba am lu mel nii yaakaar naa ne mbaaxu mag ñi la te tamit ñu ngi ko jaare ci waajur yu baax a baax suñu maam yu baax bu demee ni ki maam Mor Jaara ak suñu maam Mor Binta Dieye ñu ngi leen di wax daal asalaamaaleykum wa rahmatullah ci suñu ndigalu kilifa gi sëñ Mor Binta. rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain wa baad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaare leen bu baax a baax ci tàmbali nuyoo ba ci siyaare bi ñaan Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te li nga xam ne mooy ay naalam ci yoon wi yëpp suñu borom mottali ko naka noonu lañ koy ñaanalee Serigne Babacar Al Mansour moom itam ñu ngi koy ñaanal li nga xam ne moom la yanu nekk ci bopp bi di liggéeyu islam suñu borom kàttanal ko lool ba ni mu ko bëggee lépp mu amee ko noonu ñaanal sëriñ Ismaila Mbakke sëriñ Cheikh Ismail xalifa Cheikh Mouhamad Diarra borom Cham suñu borom moom itam kàttanal ko ba lim fas yéene liggéeyal moom borom Cham suñu borom kàttanal ko man ko naka noonu lañ koy ñaanalee xalifa sëriñ Cheikh Astawaalo sëriñ Mbakke Fadiama moom itam mi nekk ci bopp njabootuk sëriñ Cheikh Astawaalo ak mboolem njaboot gi yëpp rek suñu borom dimbali leen ba liggéey bi nga xam ne moom leen taawu ñu attan ko te niñ ko bëggee ñu amee ko ñu ànd ko ñoom di ñaanal kilifa jataay bi sëriñ suñu Baye Mor Binta Dieye nga xam ne moom lañ fekk si ak mboolem njabootu suñu Mor Binta Dieye ñi fi nekk ñëpp di xamle rek ne njabootu sëriñ Cheikh Astawaalo gi yëpp mën nañoo wax ne ñëw nañ waaw ñi nga xamante ni gisuñu leen xëy na ay xat-xat ak xat-xati jamono rek moo ko waral am na ci ñooñ tamit xëy na doomu aadama moom mën naa waaj waaye lay sottal ci loxol suñu borom la nekk moo tax am na ñoo xam ne ñoo ngi leen di séentu ba tey waaye incha allah daal ñu xam ne ñii nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw tamit ci njaboot gi leen te it fuñ teew mën nañ ne njaboot gi yëpp teew nañ ndax sëñ bii ma dendal sëriñ Cheikh Astawaalo moom sëriñ Gédé moom sëriñ Cheikh Astawaalo mi ngi nii toog
sëriñ Abdul Xaadir moom sëriñ Cham Astulo moom sëriñ Cheikh Astawaalo mi ngi nii toog sama ndeyjoor sëriñ Xasan Mbàkke moom sëriñ Cham Astulo moom itam moo dend ak moom sëriñ Cheikhouna Mbàkke moom soxna Muslim moom sëriñ Mbàkke Faajama moom itam mi ngi nii toog sëriñ Abdul Latif moom sëriñ Cham moom sëriñ Mbàkke Faajama moom sëriñ Cheikh Astawaalo moom itam ma nga nee toog soxna Baali Mbàkke moom itam moom sëriñ Ngede moom sëriñ Cheikh Astawaalo mi ngi nii toog ak ñeneen ci délégation bi sëriñ oustaz sëriñ Mahmoudan nekk fii ci yor daara ji moom itam mi ngi nii toog soxna Astawaalo soxna Aïchatou Bousso ak ñeneen ñu baree bari kon daal ñu jàpp ne ñi fi teew mel na ne buntu kër Cheikh Astawaalo yëpp itam teew nañ fi kon ñu xam ne li ñu fi indi rek mooy feddali diggante démb ak tey muy mbokk gi nga xam ne mooy mbokku islaam suñu borom santuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feddali ñu ko ñu war koo sàmm war koo dox war a rafetal diggante bi ba jaxasoo gi am loolu rek tey jii mooy li indi lii tey bu ndee wax mbokk googu tàmbale na bu yàgg-yàgg tàmbale ci diggante Serigne Touba Cheikhul Khadim ak ñim jamonoonteel Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy radiyallahu anhuma naka noonu tamit noonu la àggee ci Serigne Mouhamad Diarra borom Cham amee ko woon ak Serigne Modou Binta Dieye borom dëkk bi ak si ba ci Serigne Cheikh Astawaalo lu mel noonu itam mbokk googu noonu mooy gan mbokk naka la ko mbokk yooyu doon seqe nuñ ko doon dundee loolu rek moom lañ bëgg a dekkil tey jii ba moo tax bi ñuy wàccaay bi nga xam ne moom la ñu waajal Serigne Cheikh Astawaalo ñu ne nañ ñëw dekki loolu xeeñtuwaat mbokk googu gën koo nafaraat gën koo jàngaat ngir nit ñu gën koo xam waaye tamit ñu gën koo dox gën koo dund loolu rek kon moo waral jotaay bi ba tax na kon li ñuy waxtaane ñu koy tàmbale mooy sëriñ Xasan moom sëriñ Sam Astulo mi moom lañ jox moom mooy waxtaan ci loolu te mooy mbokk googu ak relation boobu nga xam ne moo amoon diggante démb ak tey ci kilifa yooyu noonu ñu tudd bu noppee itam kenn ci waa kër gi ñoom itam danañ jël kàddu waxtaan moom itam ci loolu bu ko defee rek kon ngir ne waxtu yi dafa xaw a gàtt te niñ ko taamoo woon niñ ko bëggee woon yàlla dugalewu ko noonu kon ñu jéem koo tënk rek ngir jotaay bi gën a gaaw a jeex wasalaamaaleykum wa rahmatulah salaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabihina lahum bi ihsani ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wàccal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Seexul Xadiim suñu yaakaar teeg ëllëg di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak Serigne Babacar Sy Mansour suñu borom dolli leen kàttan ak wér ba liñ naal ci ëtt yi suñu borom defal leen ci ay ndam noonu lañ koy ñaanal nag Serigne Cheikh Ismaïla xalifa Mamour Diarra borom Cham wàcc ci si Serigne Mbacke Fadiama xalifa Serigne Cheikh Astawaalo mi nga xam ne moom la ñuy dëgmal bisam tax ñu agsi fii di feddli kóllëre goo xam ne mi ngi amee woon ci diggante way jiram wu tedd ba Cheikh Mouhamad moom soxna Diarra ak Serigne Mor Binta Dieye loolu ni ko Serigne Son bu waxee nga xam ne daanaka booy xool topp mbokk googu rek mooy sababu ñëw gi te alxuraan moo ñu jàngaloon ne awfu bil xaadi innal xaada kaana mash'uula yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala kóllëre daf koy laaj ëllëg ca ña ko kóllërante waaye nit nag bu amee ak kóllëre di ko rafetal ba yàlla dogal mu wuy ji boroomam ña nekk ay njabootam responsabilité ba ca ñoon la ñëw ndax yonent bi waxoon na ne nit kat defalul way ndonoom lu ëpp bu ko wanee ginnaaw ñam kóllëranteeloon mu sàmmal ko loolu nag mooy càmm googu moo sabab ñëw gi waaye mbokk yi sunu maam yooyu ak suñu wayjur yooyu déggoon lool njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xamoon li leen indi ci kaw suuf ba tax yooyu yëpp ñu doxe woon ci doxin yoo xam ne ba tey ji boo koy nettali dangay dem ba fàtte sax ne tarixa am na ci réew mi ngir benn guñ benn woon la ko jiitu nag dañoo war a xam ne mbokk ci lislaam mën nañ koy jàpp ñetti pàcc ba ca jiitu mooy pas-pas mbokk pas-pas moo koy sos
dafa am mbokk ak pas-pas goo xam ne nag dafa séddalikoo ci ñaar ndax nit ki lépp lu mu fas ak ñam ko ànd fasandool ñooñu ay mbokk lañ ca ndax du pas-pas yi lislaam rek la waaye nag ngir yàlla xamal nañu ne pas-pas bi ci gën mooy pas-pasu lislaam la yàlla reconnaître mooy indi innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna aqwaykum moo tax am na ñoo xam ne fas nañ ne yàlla mooy yàlla waaye tolliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi nga xam ne nag bañ fasee ne yàlla mooy yàlla dañ cee dolli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nag suñ boroom daal ne yéwénal leen seen diggante ndax buñ ne aji gëm mooy ki nga xam ne dafa gëm yàlla dolli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ak ngëm yàlla du mat mukk lu ne nangu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawul suñ boroom ni subhaanahu wa taala léegi nag ñun ñooñu ñun la ñuy woy ay jullit ay muslim yàlla dogal nag suñ boroom it jàpp la lan ñu ca boobale taxawaay pas-pas ga ca toppaat nag ni ma ko waxee muy geneen bokk koo xam ne noonu lay dolli ko mooy ñi nga xam ne da ngay bokkal ñoom deret suñ boroom subhaanahu wa taala tam xaajale ko ndax boo xoolee yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min sakarin képp koo xam ne góor nga ak ña nga bokkal nekk ay góor ay mbokk ngeen wa unsee ak ñi nga xam ne ay jigéen lañ képp koo xam ne bokkoo nga nekk ak moom jigéen ay mbokk ngeen te loolu fa ndax moom sëñ borom moo leen ko boole ndax tànn leen ko wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila suñ borom def ñu nag ay pàcc léeg-léeg ñii da ngay gis ñu doon ay séeréer ñi doon ay wolof ñi doon ay tukkulóor buñ jógee ci loolu nga xam suñ borom moo ko defaat ñoo xam ne dañuy bokkat ay métier defaat ñoo xam dañuy bokk ab der defaat ñoo xam ne maanaam ñii dañuy ñuul ñuy xees waaye li muy bëri boo ko dajalee rek li taxaarafoo moo ko tax a jóg ngir boo bëgg a identifier nit mën a xam ci li nga koy identifier man koo teel a xam loolu rek moo tax a jóg pàcc yooyu yëpp su ko defee nag li nga xam ne moom lañ lislaam boole muy li nga xam ne moom lañ lislaam boole muy mbokk gi nga xam ne pas-pas moo ko sabab muy ñaari pas-pas yu sell yooyu nga xam ne yëg gi njëg ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo nu bind yëg ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yebal ci ñun ñu bokkule ko yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mii defit du ñun rek ci àddina ñoo gëm ne yàlla yonent bi mooy yonent bi am na ñeneen ñu ko gëm waaye yàlla dogal na mënoon nañoo booleeg ñoom ay dëkkandoo waaye dëkkuñ bi ñuy bokk Sénégal it mënoon nañoo bokk Sénégal ba pare wëlbatiku ñii weex ñii ñuul waaye tamit dañoo boolewaat Sénégal bu ñu daan ay nit ñuul loolu di bokk ak boppam bi ñu boolee ñu ko ñuul it ñu bokkaat geneen bokk muy mbokk Bawal gi ak tund yu mel ne Bawal te sës ci nga xam ne ku ci xëy fanaan ci sa morom ku ca gont itam fanaan ci sa morom loolu di geneen boole goo xam ne mënoon naa bañ a am sun mag ñi nga xam ne nag ñooñu meññi xamoon loolu ba tax daanaka ku ci nekk rek daan liggéey boo xam ne ku ci gis moroomam ak jullit lay yëg ni moom lay gis waaye du yëg ni am na lum seddali koog moroomam ba tax na man ki nga xam ne mooy sababu suñ ñëw fii di Cheikh Mouhamad moom soxna Jaara ak sëñ Abdoulaye Niass suñ boroom defoon na seen diggante benn relation boo xam ne ngir dundal mbokku ak pas-pas bi lislaam boole ñu war koo jëmbat ba tax na Cheikh Abdoulaye Niass waxoon na Cheikh Mouhamad Jaara ñu waxante woon daane ku ci njëkk a génn àdduna sa moroom na nga dem ba ca barabam nga tim nga jàng fa suratul Yaasin bi yàlla dogalee borom saam génn àdduna 1921 Cheikh Abdoulaye Niass xaw a jëm mag ci la yebal maam Khalifa daan ne ko boo demee kat siyaare jël ma borom saam te boo demee nga jàng fa Yaasin te boo dëppee nga jaar njaareem nga siyaare Seex Bamba Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee njaareem bi mu ñëwee Mbàkke mu jàng ci xabru ba Yaasin wëlbatiku siyaare ji Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ba mu demee wax ko nii yëf yi demee Sëriñ Tuubaa ne ko kat kon de dinaa la jox sëriñ boo xam ne boo demee ca Cheikh Abdoulaye Niass dana mat sëkk sëriñ ci la ko joxoon tafsiru Jalaalayni ba mu demee jox ko si ma Abdoulaye Niass itam rafetlu gu mu ko rafetlu tax mu ne ko lii moom mënta ñàkk nga sadd ci ay bayit mu def ci ay bayit yu gudd naka noonu itam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak Sidi Hadji Malick nga xam ne ñaari mbokk yi ma leeral yëpp suñu borom da leen a boole yëpp muy mbokkuk deret gi ak mbokku pas-pas gi ak mbokku lislaam gi muy ñoo bokk yëg ne yàllaa leen bind bokk yëg ne itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom lañ leen yónni waaye itam suñu borom boole leen mbokkuk deret ndax Ceerno Farimata moo jur Mamati Mbàkke moo jur Maam Ousmane Si mu jur Sidi Hadji Malick Maam Maaram moo jur Maam Balla Aysa mu jur Maam Anta Sali mu jur Seex Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne Sëriñ Tuubaa nijaay lay doon ci Sidi Hadji Malick
waaye tamit ñu nekkoon ñaar ñoo xam ne itam ci at ak maas lañ léeg-léeg ci histoire da ngay dégg ñu ne kii a mag léeg-léeg histoire nga dégg ñu ne kii a mag waaye ñoom ñëpp boo leen dajalee diggante 1850 51 52 53 génnuñ ko nga xam loolu ci maaseeg jamono ñoo maase woon. bi suñu borom dogalee itam Serigne Touba Khadim Rasoul am lanteeg tubaab bi wax nañ ci njëlbeen Seydi Hadji Malick daana jël ay leetar di ko bind di ko jagleel tubaab bi ak di ci dox ay tànk waaye liñ naan dogal boo xam ne nga xam ne loolu yooyu noonu nag mooy sabab bi nga xam ne li yóbbu Serigne Touba jigéen ji loolu mooy sababu saahir bi ñu gis waaye martab ba mu doon jënd moom loolu la doon jar ngir rek ak rafetal gu ñu xamoon ñoom seen diggante daan ko doxlante biñu dee ba nga xam ne yëf yi mënta ñàkk itam ba Serigne Touba di dem Ndar jaar na Tiwaawan bi mu ñëwee fekk fa Seydi Hadji Malick yëg ni moom mi ngi Tiwaawan mu bind benn lettre boo xam ne daf ko ci doon ndokkeel ak di ko soññ ak di ko dolli pas-pas di ko xamal ne da nga dem da nga dellu si waaye tamit maa ngi lay dénk defoon ci tur yi nga xam ne ñooy sahabatu rasul yi muy waa asmaul badrin ne ko day bu fekkente ne fànn nga ko da nga dem da nga dellu si Sëriñ Tuubaa jël loola itam bind beneen lettre ndokkeel ko ci xamal ko ne yan la boo xam ne itam suñu borom moo ko yan te dana ko liggéey lu mu war a liggéey li suñu borom dana ko liggéey dellu siwaat nga xam ne ñoom boobu relation la ñu amoon bi yàlla dogalee itam Seydi Hadji Malick mi nekk ci kaw suuf moom itam Sëriñ Tuubaa ci géej gi ñuy déggante ci ni leen suñu borom dimbalee woon nga xam ne ku ne ci ñoom rek damay wax ne bu njëkk mag ñi buñ masaana am kóllëre dañ ko daan sàmm ba ci dem ca dëkk ba nga dëkk donte nekkoo fa ñu xam ne bu fa jógee ñu xam ne diw day ñëwoon na ci dëkk bi waaye jëmmam rek moo ko fi ñëwoon ak donte ba muy ñëw fekku la fi ñuy jëflante nag ci diggante yooyu jëflante ko ba ni Serigne Touba Khadim Rasoul dellusee bi mu dellusee itam ànd ak moom ca doxin woowu ma ko doxoon ba ni Seydi Hadji Malick génne àdduna bàyyi fi Seex Ahmadu Bamba Khadim Rasoul ci diggante yooyu seen jaxasoo yooyu itam ñu doon jaxasoo moo law ba àgg itam ci mboolem tarixatul xaadiriya itam ku ne xam na ko diggante yu rafet yi nga xam ne daan nañ ko seq ak tarixatu tijaaniya ak murid yi ku ne xam ne itam Cheikh Astawalu mi nga xam ne moom la ñu waajal bisam Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani lañ ko tudde waaye loolu du doy tarixa muridiya seeni waajur ak seeni maam xaadir lañ nekkoon nga xam ne li tax murid am mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul feeñe ci seen biir di jàmbaar joo xam ne liggéeyal boroomam ba am payug boppam suñ borom jox ko ndigalul mu woote jëme nit ñi ci suñu borom subhaanahu wa taala taxawaayu murid daal taxaw nga xam ne kon dañ ciy dégg ne ñoom te Serigne Touba Xaadimu Rasuul mii nag wax na ci ay mbindam ne am na ngërëmal Cheikh Abdou Khadir Jeylaani am na ngërëmal Cheikh Ahmad Tidiane am na ngërëmal Saasali am na ngërëm yooyu yëpp nga xam ne dajale na ko te loolu yëpp fu ci nekk Serigne Touba daf caa teg tànkam di ca liggéey ba ñooñu gërëm ko ngërëm loolu nag moo sabab moom mu dem ba dàmbale ngërëm yooyu am yëfi boppam noonu itam lay dànkaafoo ñi nga xam ne maanaam dañuy am pas-pasu suñu borom subhanahu wa taala am pas-pasu yonent sallallahu alayhi wasallam waaye am kuñ teg seen kanam yóbbule seen borom mu dee xamal ne jëmmi yoon yi ñuy jaar war bu matee junni sax baax na waaye lu mu métti itam arrivage ba mooy dig ca kanam suñu borom te yoon wa topp te bàyyi woo ko itam suñu borom rek suñu borom rek la lay yóbbu mooy xaajale yooyu nga xam ne def na ko ci wérdu xaadir wérdu tijaan ak wérdu murit na boo ci topp rek yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kese foofu la lay yóbbu kon mu mel ne kon da nga ciy dégg benn dégg-dégg ba am solo boo xam ne mooy mag ñoom fexe woon nañ ba réussir maanaam yàlla ji ñu bokk ak yonent bi ñu bokk muy pas-pas yi nga xam ne kenn du ko wuteel ak ab jullit ndax jullit bu fu mu mën a bokk ak ku mën a doon danaan yàlla la gëm yonent bi mooy ab yonent muy topp njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon pas-pas yooyu moom kenn mënu ko wuute la cay dolleeku nag du maanaam kii lay doon nuñ koy waxee ay pasteefu jullit bi mooy dem ba àgg ca waaye yëpp rek fële lay delluwaat nga xam ne moo waral nag ci pas-pas yi ñu suñu borom dimbulee ak xeetu jaamu gi da nga ciy dégg ne ñun lu metti ku ci julli penku rek ngay mën a jublu te loolu moom ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye tamit ku ci ñi njàngale mi ñuy topp muy njàngale bi Yonent sallallahu alayhi wasallam ñun ñëpp ñoo ko bokk
kon loolu mooy bokk gi nga xam ne lislaam moo ñu ko boole. ana nan nag mooy doxin wi nga xam ne war nañ koo doxe ba mën koo sàmm ba delluwaat ko mag ñi nga xam ne ñoo ko créé woon. doxin woowu mënta paase damay wax ne sax léegi la gën a jàppandi waaye léegi la gën a jafe li waral mu gën a jàppandi léegi mooy mag ñi bu njëkk da nga daan gis dëkk ak dëkk sore ay kilomètres waaye ñaari dëkk yi duñu umpante. li tax duñu umpante mooy yëg nañ ne ñoom ñoo dëkk comme ni ma ko leeral sama njëlbéen wax maanaam nit ki dëkk Sénégal lu ko naqari bala ko waa français wala keneen jëkk waa Sénégal ñoo koy yëg ki nga bokkal dëkk Sénégal itam bu ngeen dëkkoon benn dëkk muy Ndakaaru la ko fa naqari bala ko waa yéesee yëg waa Ndakaar yëg ko ki nga bokkal dëkk yéesi itam lu la fi naqari bala ko waa Misra waaye yéesi dañu koy yëg bare loolu nag di ak boole goo xam ne suñu borom moo koy boole mag ñi nag fexe woon nañ ba réussir woon loolu ñi ci topp nag li ñu war a réussir mooy fexe ba comme ni ñu def maanaam xeeti jëflante yu rafet yooyu nga xam ne dafa amoon ñu di ko dekkal gi nag du passé ba ñu umbante loolu mooy première bi ndax nit koo umpule rek mu def loo yëgut wala nga def lu mu yëgut waaye bu boobaa nag wa'tasimu bi hablillahi jami'an du mën a am ba wala tafarraqu di topp wa'tasimu bi hablillahi jami'an nag di loo xam ne suñu borom ndigal la ci joxe ne jàpp leen ci sama buum gi nga xam ne su ngeen ci jàppee kat du ngeen tàqali ko jàpp gi mooy lan bokku ay pas-pas ak ay gis-gis ak ay yamale faaslihu bayna aqwaykum maanaam ku ne di nattale lu ko neex ci sa morom ak ku ne lam gëm ak nam bindoo ngay jàppalanteeg moom ca loola ca fala ca lislaam yem loo su ko defee nag wala tafarraqu lenn ci borom xam-xam dañuy wax ne maanaam suñu borom bu ko neexoon wala tafarraqu mën na cee bañ a am waaye suñu borom xam na ne am na jaam bu bokk ci ñun boo xam ne deltu gannaawam moo dem ba ak jublu njàngale suñu borom moo dem ba suñu borom dàq ko ci yéen maanaam ñu koy wax seetaane léeg-léeg da nga gis maanaam nit ci comme ni jamonoy demee wala tafarraqu nit teqalikoo ak nit waaye ba muy teqalikoo moom jublu ko ca benn wuutee gis-gis wala itamit maanaam bokki bëgg-bëgg tax ñu tàqali ko waaye boobu bu demee ñoom dañuy dikkaat ci wala tafarraqu suñ gëm ne suñu borom ne wala tafarraqu te bu leen tàqalikoo nga di ñëwaat naat moo fi indi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ñaari jullit buñ am lantee ka njëkk a jox loxo moroomam ne ko baal ma àq suñu borom dana ko bindal aw yiwu kawe waxaat ci ne ñaari jullitam buñ am lantee ñaari jullit buñ gisantee sax ka njëkk a jóge barab ñu war a jàkkaarloo ka njëkk a ree kooku suñu borom dana ko bindal aw yiw nga xam day dem ba yi nga xam ne day sabab tàqalikoo yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ba fexe ba ñun suñ biir buñ bëggee tàqalikoo itam du jàppandi ndax parce que am na yu ñu war a delluwaay yu ñuy delloo ba tax ne yooyu moo ñuy tere tàqalikoo gi ñu bàyyi xel ne itam ci biir dëkkuwaay yi ñu suñu borom boole ku ci demee ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim xam nga dundam gépp mën ngaa wax ne li ci ëpp ci ak taam ci loxoy tubaab bi la nekk Maam Abdoulaye Niass mi ñu wax léegi dëkk na Kaolack waaye ci ay jamono nekk na fi ay at Gàmbi ngir lan pas-pas bu nga xam ne bëggoon na ko samp tubaab bi gàntu Sidi Hadji Malick nekk na ci ñetti dëkk yoo xam ne benn bokk ci morom bi ba ni mujjee nekk Tiwaawan waaye li ñuy sore teewut rafetaloon nañ seen i diggante bi ñu ko rafetalee pare nag ñi leen donn muy sëñ Babacar Sy Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Mamadou Moustapha ak ñooñu itam rafetalaat geneen rafetal goo xam ne ñoom ci seen biir la nekk mën nañ ci jël exemple muy Cheikh Mouhamadou Diarra mi nga xam ne moo sañcoon Misra ba nekk fi suñ maam ji fekk see suñ Mor Binta Dieye bañ ko wanee ginnaaw it suñu Cheikh Sawalo defaat ak suñ Mor Binta Dieye nii ñu ànd nga xam ne loolu da nga ciy dégg ne mooy li xew ci diggante Serigne Babacar Sy bi yàlla dogalee nga xam ne tubaab biñ noppee gis ku teel gi Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul te muy wéyal mission képp koo xam ne gis na ne yàlla dégg na la kàttan goo xam ne mën nga cee taxawal lislaam wala nga ciy góorgóorlu mu fexe ba teg ci yow loxo ba ni mu am lanteeg maam Cheikh Anta bi ñëwee ci Sëñ Babacar Sy daal di koy jox pétition pour mu signé ngir lan ngir ñu mën a yóbbu maam Cheikh Anta Ségou moom dafa lànk daal ne du ma ko def ca jooju jamono nga xam ne moom mi ngi sàmm ne kii mbokkum jullitama waaye itam mbokkum deretama loolu nag mooy indi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kenn ci yéen ak njullitam mënta mat lul ne doo mën a yëkkati ab loxoom daan ne sama loxo bii day julli ñëpp mucc nañ ci sama laam yi julli ñëpp mucc nañ ci sama tànk yi julli ñëpp mucc sama bët yi julli yëpp mucc nañ ci loolu mooy lan doo yëkkati sa loxo lor ci ab jullit doo yëkkati sa tànk dox loo xam ne bu sottee ab jullit loru ca waaye doo wax kàddu goo xam ne saabu daanoo ñu xeebe ci nit ba sippi ay darajaam
te booba mu fekkoon am daraja yu kawe. fii jamono toll nag bu fekkoonte ne am na fu ñu war a insister di ci bàyyi xel mooy loxo bi mën naa mucc ndax suñ borom aar na ko waaye jamono dox na bañ gën ko aar ndax tey jii par exemple nit ki mën naa bëgg a lor nit ci loxoom waaye xalaat na ne bu ko defee danañ ko mën a lijjanti ci saahir ci lijjanti ko teew waaye tamit nit mën naa doxi aw xay waaye mën naa am bu sottee mu doon waaye li nga xam ne ba léegi jullit ñi réussir guñ ko te ñu koy échec jamono bu nekk nga di ko gis muy làmmiñ wi te yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne làmmiñ mooy cër ci doomu aadama boo xam ne saa bu jëmm yeewoo cër yëpp dañuy géewal làmmiñ yedd ko daane ko yaay koo xam ne mën ngaa wax benn baat boo xam ne ñun ñëpp suñu texe mën na ci am waaye mën ngaa wax benn baat boo xam ne ñun ñëpp mën nañ ci ànd tàbbi sawara muy lan dëkkal léeg-léeg nit ku baax foo xam ni sikk sàkk woon dëkku fa waaye nag xaj na am na dara ju jugéen di xëccoo joo xam ne soo ko waxee kat mën naa tax ñu xeeb ko ba mën la caa yëkkati yow waaye tamit moom bu ko doolee tamit noonu la ñuy dem ba mujj keriyee lu ñaaw loo xam ne léeg-léeg nga gis lépp loo gis mu ñaaw te kenn mëntu ko defar làmmiñ a fa jaar waaye tànk lu mu dox mën nañ koo réparer waaye tamit loxo lu mu def it mën nañ ko waaye làmmiñ lu mu xas tracé ba àdduna tukki kenn du ko fàtte kon mooy li nga xam ne ñun mënuñu ko réussir yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax jàngale woon ne itam ne jullit bu nekk ak moroomu jullitam dafa war a mel ni jëmmu maanaam jëmmu saa bu nit ki manqué bët duñ wax ne duñ wax bët yi dañ naan diw di bët yi moo am ab jafe-jafe su manqué ay tànk ñu ne tànk ya moom ay jafe-jafe bu manqué loxo ñu ne loxo ya moom ay jafe lépp am na tur waaye boo ko boolee ci jëmmu lay bokk ba tax na jullit bi moo war a fexe ba def ci boppam ne moom kat jullit bu mu gis mbokkam la waaye tamit ba ngeen bokkee ba pare nga lijjantiwaat nag geneen bokk ngeen bokk muy bokku dëkkandoo wala ngay mbokku deret bu mu ci mën a doon rek am na geneen càmm guñ la wax ne moo tax nga war ko caa sàmm ba tax na loolu nag li muy fi ñu ciy dellusiwaat wàccee fi suñu kàddu mooy ñu fexe ba di créer ay rafet maanaam li Yonent salaam jàngale woon ne nit ki nga gis bépp daraja ba ko suñu borom takkal na la neex ba mel ne nim la neexee yow neexewu ko moom mi ko suñu borom takkal te koo ci gisit yàlla dogal def ak cofeel sa diggante moom nee ko dama laa bëgg na ko teel a xam waaye tamit foo fekk ñuy dëkkal jullit fu mu dëkkut gàntu ko su fekkee sax lañ koy dëkkal xam nga ko bu ca nangoo àddu te boo déggee nit wax loo xam ne biir na nañ la wax du dëgg ak donte xam nga ko bu ne ko li ngay wax du dëgg waxal jeneen wax ju niroog ñu lu jëm teg ca pegg ba bu dee nit dana xam ñaari wax yi ban moo ci dëgg bu dee jojam mooy dàqu ba àdduna tukki dootu ko waxaat muy te itam di bàyyi xel ne doomu aadama yi ba àdduna tukki ni juróomi baaraay mel ne la ñuy mel kii yàlla da koy dénk wër sa wune gàññi kii yàlla mën na koo bañ a dénk kii suñu borom jox ko xam-xam boo xam ne xaj na daj nga ca la nga man waaye suñu borom jox la ko kii itam suñu borom jox ko daraja joo xam ne du caaginte ne moom moo keree waaye suñu borom moo ko neex ma jox ko daraja xëy na moo gën ci moom su ko defee yooyu yëpp buñ ko dajalee rek jëlaat lépp delloowaat ko ci aji bind ji nga xam ne moo yor ay dogalam di ko dogal rek mu daal di jàppandi nga xam ne gëm nga ne lii yàlla mi ko def xam na la xam na ko tànn ko def ko yow na la neex ba mel ne bu yàlla ne woon kan laa koy jox nga ne ko diw mi laa ko jox ba am na kenn ci magi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yi koo xam ne am na bayit bu mu saddoon boo xam ne ñu koy wax Sëriñ Bay Jaxate nekkoon ku mënoon soññee ci wàllu pas-pas daan wax naan feejant bi fenke ak fee mooy xaloo sawee ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale kon kooku ndombal tànk lu ko suñu borom takkal rek mu neex ko waaye muñ takkal keneen dérange wu ko ndax loolu daf koy neex mu mel ne ci xeeti jikko yi nag moo ñu yóbbu bañ mujj nekk ay jullit ba boo dee dund da nga daane àgg fa mag ña àggoon ba daanaka ñoom dëkk ku mën a doon dëkkal jullit moo leen ko gënal waaye jaxasoo ku mën a doon jaxasoo jullit moo leen ko gënal te waaye fuñ mën a nekk itam lenn rek la ñuy lijjanti seen digganteeg seen morom ndax ndigali suñu borom yi fan la ci toll saa bu ñu xamee ne sa digganteeg sa borom jàppe nga ko ni ko suñu borom jàppee yow seen mbokk nga boo teewee ak boo dëddoo boo fi nekkee ak boo fi nekkut buñ toogee sab soppe buñ toogee sab noonu amuñ ci problème sab soppe ngay doon ak seen xarit ngay doon yii rafet nag lañ seqantoon daan bind ay kaamil di joxante daan tuddante ay doom daan jël ay doom di mayante waaye tamit daan tagg ay xasida di ko mandargaal nit benn xasida ga di lu nekk ca moom mu diw tagg wala nekkut ca moom diw soññee waaye lu mu ca mën a doon rek ku ci nekk da nga gëm ne fa ma jëm maa yow ñoo fa war a daje te bu ma soñoon nga njëkk ma fa ndax man xam naa ne sikki sàkku damay ñëw ab jullit jikko ji la war a yor mooy jikko joo xam ne buñ ko yoree suñ dëkk yi day neex
suñ dëkk suñu réew mi itam day neex waaye itam suñuy jataay day neex suñu mbokk day neex waaye yi yàlla créé suñ biir it dañ koy safoo faw itam day neex. xam naa ne waxtu wi liñ programme mu xaju ci moo tax ñu fexe ba def ko bind yoo xam ne xëy na ko dégg dana am balance moom lu mën a yóbbu ba nga mën cee jëriñu. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko mu doon lu am solo lool leer nañ ñi itam ab bind la boo xam ne képp koo xam ne toog na fi rek dana ci jàngewaat waaye tamit dana ci jàjjewaat xam li nga xam ne moo war suñu diggante ñun en tant que ay jullit waaye li nga xam ne it mag ña daanañ ko dund ci ay diggante yu rafet muy am solo lool yoo xam ne ñu ngi ci sant bu baax a baax xam naa sax waxtu yi moo xat moo tax waaye kon ñu gën a yaatal waaye yu am solo yoo xam te ni wax nga ko muy tàmbalee ko ci diggante Sëriñ Tuuba li nga xam ne amoon na ko ak relation bi mu amoon ak Sidi Alhaji Malick ak yeneen mbokk yi des yëpp egsi ko ba ci Sëriñ Mor Diarra ba ci Sëriñ Si Aswal bi ngay wax Sëriñ Tuuba ak Sidi Alhaji Malick xel day dem ci li nga xam ne doxoon na seen diggante ci ak kóllëre si amoon na ci seede yoo xam ne seede woon na ko ci moom nga xam ne daan na wax ne bu fekkoon ne am ma lenn loo xam ne xam naa ko ci Serigne Touba ak li muy woote itam nee na li nga xamante ni Serigne Mbacke Bousso radiyallahu anhu ni nga xamante ni noonu la tolloon ci xam-xam tolloon ko ci ragal yàlla te mu topp Serigne Touba Cheikhul Khadim neen rek loolu rek doy na ko sëkk bu fekkoon ne xamul ci Serigne mag bi dara Serigne Touba dara rawatina nag xam gi mu ko xamoon nga xamante ni daanañ jokkoo lu baree bari daanañ gisante lu baree bari daanañ dimbale lu baree bari nga xamante ni am na sax ci loolu ñuy nettali bis boo xam ne Seydi El Hadji Malick yóbbu woon na Serigne Touba jox ko am addiya ju mu ko jox bam ko joxee am bayit yu mu ko ca tegal daa ne ko hadiyatun mujibu hajtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal xubaabu adaamu rabbu lana xablal wisaal wa kafana chara alladi aada wisaal loolu mooy addiya ji de li ko sabab lenn rek la mooy ak cofeel goo xam ne am nañ ko ci yéen ne ko nag yàlla suñu borom saxalal cofeel googu te mu fegal ñu ayu iblis loolu Seydi Hadji Malick wax ci addiya jooju sëriñ mag bi mu ko jëlee moom itam mu bég ca lool ne ko jazaakumu xayral jazal wahaabu waaye wa fii safal widaadi laa tartaabu fa kayfa laa wal mustafal xibaabu imaamuna waaw walaat laa noaabu ne ko maanaam yàlla fay ci addiya ji nga xam ne moom nga joxe waaye nag cofeel googu ngay wax day te mu boole ñu loolu bu ci sikki sàkk te xam ne day gën a dëgër rek waaye du mas a dagg mukk naka loolu mën a amee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñu njiit ñun ñëpp waaw nga xam loolu la ko nga xam te ni loolu suñ baa ngi tudd léegi suñ maam Cheikh Anta borom gaawaan nga xam te ni ba kilifa googu jugee maanaam sëñ Babacar Si da koo joxoon digal ci mu demoon ñëw daal di jaale si naka noonu itam loolu moo amoon ci moom la digaloon sëñ Mbacke Bousso itam bi nga xamante ni sëñ Abdoulaye Niass jóge na fi ak Sidi Alhaji Malick Si nga xam ne ñoom ñaar ñoo fi jugéendoo noonu la ko waxee moom itam nga xam ne moom mu def ci sax ak xasida goo xamante ni xasida gu yéeme la ma ngi cay wax naan samsun wa samsun xaabata ba ay bayri la yu bëree bëri nga xam ne kon loolu day wane rek kon ñoom seen diggante goo xam ne amoon nañ ko loolu moo xoon léegi ci wérdu yi nga xam ne sëriñ bi yemutoon ci doon ko wax rek waaye da ko doon jëf ndax noonu moo waxoon ne sëriñ bi wérdu yëpp la booloon wérdu bu nekk da ko yoroon moom ci boppam di ko jëfandikoo nga xam ne moom boo dee xool ci njabootam sax dem na moom ba amu wérdu ba noppi nit dana ñëw bu ñëwee ci moom jébbalu boo ko laajee wan wérdu nga yoroon mu ne ko wérdu tijaan laa yoroon wala mu ne ko wérdu xaadir laa yoroon am na ci ñoo xam ne da leen koy joxaat ne la ko continuer ko waaw am na ci ñoo xam ne ci ak njabootam ñoo xam ne ci wérdu woowu lañ nekk ñii ci wérdu tijaan lañ mas a yor dañ continuer sëñ bi leen ci jox ndigal am ci ñoo xam ci wérdu kii lañu war am ñoo xam danaa leen bu fekkee mën ngeen koo boole nuur na laa nuur boo ko mënul nag dool ci waa nga xam ne noonu la daan doxee ak ñoom nga xam ne kon moom lépp mu da ko jàpp woon benn amu ci xaaji ak seen loolu nag moo indi ba ci sëñ Mor Diarra ak sëñ Mor Binta Dieye waaye tamit
indi ci Cheikh Asta Walo itam naka noonu la amee woon ak lool nga xam ne loolu kon daanaka mu la jugoon ngir bëgg koo jokk rek Serigne Hassane li mu ci wax dëgg am na solo lool kon xam naa dañuy jàllale kàddu gi rek bu ko defee. wala quwwata illa bika yaa muhiinu alhamdulillahi allazi bi nihmatihi tatimu saalihaat wasalaatu wasalaamu ala alfaatihi alqaatimi naasiri alhaadi ila siraatillahi almustaqimi wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari alazim ñu bokk sant borom bi tabaraka wa taala gannaaw bu ñu jiitalee rek sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di jox nuyoo ak cantu borom dëkk bi ak mbégte gannaaw bi nga xamee ne nuyu nañ ak siyaare sunu maam Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñaanal ko yàlla na yàlla àggaleel ko ay naalam noonu la ñuy siyaare mbokkam ma di soppeem di xaritam di léppam di wëllëreem Sëriñ Babacar Si Mouhamadul Mansour waaye noonu la ñuy siyaare sunu baay Sëriñ Cheikh Mbàkke Ismaïl di nuyu bu baax a baax Sëriñ Maxtaar mi di nuyu Cheikh Abdoulaye sama xarit sama diggante ak moom ñëpp xam nañ ko waaye noonu la ñuy nuyoo it sunu baay Sëriñ Mbàkke bu baay Sëriñ Gédé nga xam ne mooy xalifaam te yàlla yàlla sàmm ko ak mbooleem njaboot gi ko wër yëpp nuyu soxna yi di am mbégte bu baax a baax ak kontaante ci ñëw gi ngeen ñëw damay wax ne lislaam amatina ndam lislaam kontaanatina ak bokk dundatina dafa doyoon rek sëkk ci layal jataay bii li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax mu ne maa min xawmin ijtamau yaskuruna allah tabaraka wa taala yaskuruna allah tabaraka wa taala nag bàyyil xel ne jataayu diine dañ ci dugg bu ko firee rek yaskuruna allah tabaraka wa taala mooy daje di sikar déedéet ndax jataay bi ñu toog dañ fi tudd alquran tudd fi sunna nettale fi waxu mag ñi mu ne jataay boobu ku yàlla may sansu nga fekkee ko na nga yëg ne soo ko yëgee ak soo ko yëgul yàlla jégal na say bàkkaar loolu du yem sax ci jégal la bàkkaar yi nga defoon ñaawteef yàlla da koy soppi muy yiw kon jataay bi ëppoon naa ñàkk a def di leen wax ne waaye si yëpp kontaan nañu bëgg nañu ba xamuñ lu ñu wax lii nag ñu sant yàlla waaye ñu sant mag ñi dama koy wax lu bari muy Serigne Mor Diarra ak Maam Mor Binta danaay wax lu bari ma ne leen Maam Mor Diarra ku niti la waaye ku yeewu la ku xam tiraanga la waaye ku mën a fay tiraanga la lu tax ma wax ko mooy xam nga dañu wax ne li sabab diggante Maam Mor Diarra ak Maam Mor Binta dañu wax ne misra gii benn sàmm moo ko gisoon ne Sëriñ Mor Diarra gis naa béréb bu neex a jaamoo yàlla léegi moom mu jógoon nag di dem Jurbel di seeti maam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jaar yësi gu mag fële te gannaaw Mbàkke ci commune bu Ngay booba Sëriñ Mor Binta moomutoon dëkk ba Sëriñ Daara Kata moo ko moomoon waaye pour nga xam mag ñi seen mbaax ak seen xam tiraanga ak mën ko jëflante te yàlla rek tax foofu ngay war a jàngi dara biñ ne Sëriñ Daara Kata am na gan dey di kilifa goo xam ne dafa bëggoon fu mu yendu daf ne demal ngeen xoolal ma ñu xool ne ko kii day kilifa la mu ne léegi kaay leen xoolal ma sama rakk Mor Binta Jéey mu daralal ma gan ki looloo sabab diggante Maam Mor Diarra ak Maam Mor Binta moo sabab jataay bi pour ñu xamutoon mën nañ ko gën a yaatal nag parce que def nañ ci ay gëstu lum gàtt-gàtt wax nañ ne ngan googu noonu nag bi Maam Mor Binta njëkk a rey pour teralee ko Maam Mor Diarra waaye da nga xool nag la mu koy fayee nag ngay xool ci kanam xam nga nag la ko reyal waaye xoolal ci kanam nag boobu dañuy wax ne pël bu ñuy wax Samba Segre moo ko jox Maam Mor Binta ndax dafa njëkkoon ne day jël ñaari xar pour ganalee ko am ku ne ko kii kilifa la xam naa buñ ko mënoon yokk mu ne bismillah gis nga mag ñi dañu daan diisoo wa saawirhum fil amri mu ngi noonu diisoo dafa am solo biñ jëlee nag boobu ganalee ko jël ñaari xar yi def ko muy ndékki gis nga mag ñi dañu xeeb dara ci teraanga ci mbaax loolu def te yàlla tax yàlla lay fay teraanga jooju moo jur lii tey yéen a ngi dégg baax li may wax bi ñu demee ñoom ñaar ba war a tàggalikoo tàggoo bu du tàggoo mooy tàggoo nangam laay doxi daawuñ nëbbante mu ne ko suma sañoon loola may doxi bu sottee ñun ñaar suñ puju néeg yi di séenante ba aljanna xoolal
adduna la ko lebaloon mais àllaaxira la moom àllaaxira lay lijjanti moom na fa àllaaxira faju mbokk yi nañ jéem baax di ko wax Cheikh Abdoulaye dama la naw ci côté boobu trop macha allah. ñu dem ba maam Mor Jaara sanc Misra ca déwén sa la ko maam Mor Binta fekk si xam nga ñu bëri dañuy dégg turu yësi Misra ñenn ñi di dégg Misra tur yooyu mën na leeral li indi ñu naan boo demee yësi gëlee ñu naan la ana waa Misra booba Misra lañ dëkkoon ñu ngi dëkkoon fii al yu dëkkoon yàlla dogal yàlla bi mu naree loolu dëkk bi di lakk maa ngi nag daawuñu wax lakk ñoom dañuy wax jommi dëkk bi di lakk ñuy tuxu dëkk bi di lakk ba am jëmmi jamono bëgguma sax di wax loolu ndax ñaar day nuru bëgg daraja bëgguma di ko wax ngeen waaye ngeen baal ma maam Mor Binta waxtaan ak maam Mbay parce que maam Mbay moo magoon maam Amsata ne ko man de dama bëggoon ñu jéem a waxtaan seet fu ñu tuxu ndax jommi gi daal xaw na bari booba maam Balla moo fi nekk maam Balla nga Kajoor ñu yónni fa maam Amsata bi maam Amsata demee ci waxin ci penc mi ba mu agsee laajte kër gi mu nekk ñu ne ko kër gële la mu nuyoo xam nga ma ngi daaw ñu tëb rek bett la bi mu yónnee ci maam Balla ne ko am na ku lay sedde mu ne ko kan la mu ne ko daa mel ni jéey la sant ñu ko wax Baye Amsata jéey mu ne nañ la jàll si bi mu ko séenee ñëw def na ñokket jóg gàttandu ko tatafu ko bi mu ko nuyoo li mu ko njëkk laaj mooy an sama góor ga parce que boobu maam Mor bi tam mag la mu ne ko ma nga fa mi ngi ci jàmm moo ma yónni mu ne kon baax na ci la ko wax ne ko fañ newoon dafa lakkati ñu bëggoon fuñ tuxu mu ne bu ngeen demee xool leen ci foofa ca sowu ba fu leen mat penci bu ñëwee daggal leen looloo sabab fii mën na gën a yaatu nag dama ko tënk bu gàtt looloo sabab foofu waaye li ma ci gën a neex mooy ñim fi bàyyee maanaam yàquñu affaire bi parce que boo xoolee boo nee maam Cheikh Astawaalo ne maam Cheikh Atta ne maam Balla ne maam Ismaïla ba ñëw ci Baye Serigne Guédé ñoom ba ñëw ci Baye Cheikh Mbacke Ismaïla yi mi fi nekk tey amu ci kenn koo xam ne boo ko tuddee tudd yësi da nga tudd kàddu gu ñaaw boo xoolee diggante ay yësi ak Misra amul kenn koo fi tudd lu ñaaw amu fi yàlla dimbale ñu loolu nag responsabilité la ci ñun man sama bopp laay wax ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ rawatina ñun ndaw yësi ñu gën a góorgóorlu sàmm loolu yàlla dimbale ba kóllëre googu ñu gën ko sàmm gën ko dëgëral kii dafa wax lu am solo ci Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu wax ci maam Serigne Touba lu jëm ci wàllu turxu yi xam nga tariixa lu dara lu may yoon xam nga boo xoolee dëkk bi am na yoon woo xam ne fii ma jàkkaarloo am na yoon fii am na yoon mais boo jaaroon ci yoon bee bëgg dem Misra da nga dem ne boo jaaree ci bi dem loolu mooy tariixa boo ne murit tijaan xaadir léegi nag bu murit la dee fii ne jaaral fii nga jaar fii doo àgg de bu ne la jaaral nii nga jaar nii doo àgg de loolu waroon si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wax ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu wirdin yuridul marida am na nag téere yu bind yuridul marida damaa xamul ñaari baat yi ban lañ ci war a jàpp li hadratillahi walan yaida te lan arfu nasbin wa tawkidin la sawaahun intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani xoolal wax bu rafet boobu kooku du xas kenn xaslul kenn fala tasxar minhum ahad góorgóorlu ba yow mi wax ne ci ñoom nga bokk bul xas kenn ci ñoom wala tunkir abad bu fi weddi kenn nag ndax ku xamagut foo jëm looy weddi waate balaa ngay lijjanti fu nangam fexe jàngal sa sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daa wax ne jàngal ba xam li si sëriñ wax jàng ba xam li sëriñu keneen wax nga xam nooy defaree sa adduna moo gën nekk fii di xuloo am benn njëriñ Cheikh Hadji Malick radiyallahu bu nga demee ci téere bi ñuy wax faakeetu tulaab mooy mu ne fa turxu kulluha ila rahmaani xoolal fa turxu tariqa yi yoon yi mu ne kulluha bi jógee nday joor yu jógee kulluha ila rahmaani yëpp ci yàlla lañ jëm waaye nag def leen très attention kan lay àggale ci yàlla moosilatun ka nga xam ne moo jàpp ca yoonu tarixa ba moo ñëw laaj tarixa bi ñu jox ko sarti yi mu tënku ca muslikatun soobu ndigal ya bañ a jàdd yaa jaani yow mi na ma wett meññitu tarixa bi wala yaa jaani yow aji tooñ ji mën na firi ñaar yëpp waaw kon ñii dañ doon rafetal diggante yi yàlla dogal bu ñu xoolaatee penc mi nii bu ñu xoolee gàmm gii fi am barki démb xam nga dañ ko tuddee woon kan lañ ko tuddee woon Serigne Cheikh Mbacke Ismaïla lan moo tax rafetal inna allah yuhibbul
muhsiniina yàlla dafa bëgg koy rafetal yàlla dafa bëgg koy rafetal ci laay poroxlu wax li wax ci sëriñ Babacar radiyallaahu anhu daal wax ne ba ma jàngee ñaar laa noppalu man Babacar Si ñu ne ko ñaari ban mu ne inna allaha laa yudii'u ajral aamiliina yàlla du sànk yoolu ko jëf lu baax mu ne man noppalu bañ fee taay dañ fee nekk di xuloo ak inna allaha laa yahdii kaydal xaa'iniina ba ma xamee ne yàlla du jubal pexem koy war laa noppalu ñun ñëpp nag buñ tënku woon ci loolu noppalu lii ngeen def rafet na neex na yàlla neex na yonent bi alayhi salaatu salaam waaye neex na nu ñun ñii waaye neex na mag ñi te lii day tax seytaane tey moom tey moom amatu fu mu jëm tey moom da ngeen a jàpp seytaane spécial yi mu leen rek ci bërën ko mu daano waaye dañ ko duma yàlla na yàlla dimbalee ba kóllëre googu ñu continuer di ko sàmm boo gisee fii bu fi njaboot amee ku am gone ñu war ko tudd mosu leen fi gis ku jógee Tiwaawan di tudd doom bi mosul am pourtant mën nañ ko am nag waaye xam nga la sàmm wëllëre parce que li ma waxoon Tiwaawan laay waxaat fii dama leen waxoon ne gis nga kilifa yi ñu nekkat ñu ëttu Maam Mor Jaara ñu nekk ak ñoom bu ngeen leen fa fekkoon da ngeen leen di gërëm da ngeen leen di sant parce que ñoom yéen lañ fa nekkal lépp lu ngeen war a def seen diggante ak seen njaboot ci rafetal def nañu ko kon nag yàlla na yàlla jàppale ñu gën a sàmm kóllëre gi gën koo nu ñu koy wax oddu ñaan yàlla bis bi nga xam ne ñu ngi ciy dëgmal yàlla jàppale xéwal yëpp yàlla yàlla sàmmal ne sunu maam Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool ndax naan na fi projet boo xam ne lislaam a tax du pour boppam ñaanal sëñ Babacar Mansour projet bi mu somb du pour boppam lislaam a tax ak yeneen këri diine yu bokkut ak yooyu yàlla kii dafa wax lu am solo mu ne da ngay gis ni baaraam yi wutee gis nga tarixa yi li ñu bëri danañ tudd yëpp gaa waaye bëri na lu ñuy tudd tarixa tijaan ak tarixa murit coobar yàlla la nag coobar yàlla la ñoom duñu fi ay tarixa waaye coobar yàlla la yàlla sàmm ñëpp gën ñu jàppale gën ñu dimbale di wax ne maam Cheikh kontaan nañu bëgg nañu bëgg ci sëriñ Assane man damay wax ne waroon na fi am benn ngoon mu ñëw defal ñu waxtaan nag parce que wax nga fi lu am solo wax nga fi luy defar siggil nga sa bopp gaa ndax buñ la joxoon nga wax leneen da nga gàcce sa bopp waaye siggil nga sa bopp benn ñaareel ba mooy siggil nga sa way jur ñetteel ba mooy siggil nga sa maam ñeenteel ba siggil nga say bokk ñeenteel ba ñun ñi siggil nga nu ndax lii dana dem ci internet bi ñëpp danañ ko seetaan danañ xam ne ndekete kóllëre gi dox diggante sëriñ Mor Jaara ak sëriñ Mor Binta ndeke sët ya fa ne ñoom ñi ngay góorgóorlu yàlla ñu yàlla tënkal seytaane rendil ñu ko ba dëkk bii ñaari dëkk yi bu mu fi am kii bi jaay ni message kontaan nañ lool bëgg nañu li ma waxoon si Abdoulaat bu mu fi ñëwee fa jasaaka rabbi baarihul akwaani yaa ustaasuna yaa saibal irfaani la saala yuxtiikal ilahu maramukum rabbul malaayiki munsilil furqaani wala taxsiyanna amara lasi rattabaka fi saxarin waltuf biha wabil wildaani yàlla dimbale ba bu ngeen mooy mukk yoon wi nga xam ne kilifa ya tegal nañ leen fa ba ngeen di nekk tout tànk ci waxin ndax tout tànk bareetul léegi lii du yëfi xale tout tànk amatul dégg nga ñu di ko sàmm ba ca kanamu yàlla bi jaay ni salaam bu fekkee am na ci lu jub coobar yàlla la bu fekkee am na lu ci lëng nag dafa am jaam bu doyee di bu yàlla nattoo lii moo doon wax ngeen baal ko àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu suñu bokk yu baax yi ñu fekk si ci jataay bu màgg bi xanaa kàddu yi moom kàddu yi feeñal mbégte rek lay doon di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xanaa bu ma joxee nuyoo bi sëñ Mout Fall mii rek mu gën a jege mu jàllaleel ma ko ci bokk yëpp tàmbalee ko ci kilifa gi mu borom dëkk bi sëriñ Mor Binta di ko ñaanal suñu borom yokk ak wéram yokk aw fanam yéen njaboot gi nga xam ne yéen a koy gunge ci liggéey bi suñu borom kàttanal leen te rafetal seeni xel ba ngeen mën ko wan yoon bi gën a rafet ndax mu mën a am ndam ci liggéeyu yàlla bi ko suñu borom dénk ñuy yëkkati suñu kàddu rek muy kàddu yi mbégte lool waaye danañ ci def ak farfarloo tuuti ci kàddu gi mooy dañuy njëkk a gërëm suñu rakk yu baax yi nga xam ne lii di ndiru lu baax te ñu yaakaar ko ci ñoom ñoo ko xalaat ñoo ci taxaw temm it ba mu am
def ci seen juhud yëpp rek lépp lu mu laaj ci rek def nañ ko ci tey du jotaay bi dong waaye depuis ñu waajal màggal gi ba léegi seen énergie yëpp ñu ngi ko def ci luy rafetal ak luy yaatal yàlla na suñu borom kàttanal te sant yàlla lay indi ndax ni nga junjee léegi suñu ustaas sama xarit xam naa féete gi moom du ma ko bañ sama xarit nga moom yàlla def na ko yàlla na yàlla sàmm la yàlla def la nga bokk ci ñi jëriñ lislaam lu yàgg-yàgg xam naa daal am nañ mbégte mu yaatu ci ñaari wàll yëpp waaye tey ëtt bii ñu ñëw day ëtt boo xam ne dañuy am cawarte lool ci ñëw fi ngir liñ fi dégg ci jëflante bu rafet boo xam ne doxoon na ci diggante suñu maam yooyu muy loo xam ne ñun ñoo ko war a sàmm ngir ñaar ngir def ndigalul yàlla lu mu jaare ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ñu ne bu ngeen bëggee seen waajur wan leen ginnaaw ngeen di sàkku ngërëmam dee leen nemmi ko ay soppeem di sàmm wëllërey say waajur dafa bokk ci ndigalul yonent bi alayhi salaatu wassalaam te sàkku ngërëmul say waajur ndigalul suñu borom la kon ñaar yëpp day ne ci biir loolu ñaareel bi mooy rafetal suñu diggante ak yéen ñi nga xam ne ñoom lañ séqal jamono kon yaakaar nañ ne ñaar yëpp mën nañ ko cee dabu te muy warteef di warugar ci ñun ñëpp kon daal am nañ mbégte mu yaatu ci ñëw séq ak yéen ak jataay xam naa fi mu waroon tàmbali sax mooy suñu mbokk mu baax mi mu àndal suñu Moxtaar nga xam ne boobu ba léegi dañoo newoon ci yitte yoo xam ne daa sofaloo ak yitte yi gaa yi nekk rek daw nañ ca luñ mën nag ngir bëggoon a fekk jataay bu yaatu bu gën a yaatu nii waaye lii la yàlla dogal te it xeebuñ ko ci ndax yaakaar nañ ne jataay bi moom jataay yi yiw rek lay doon ndax aayab alxuraan bi moo ñu koy ñemeloo laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna naas te yaakaar naan jataay bi génnul loolu kon yàlla nañ ci dajee ak yooyu ñu ci yaakaar lépp di jégglu mag ñi bu baax jataay bu yàgg bi wax dëgg yàlla mag nga toogloo ko juróomi minute rek ëpp na waaye nag ngeen xam ne sàkku aw yiw ak sàkku lu baax rek loolu lañ jublu ak it di jéem a góorgóorlu ci ndigal suñu borom yi muy rafetal ak dëkkandoo ak rafetal ak bokk ndax yàlla dañoo boole ak bokk boole ñu ak dëkkandoo tamit warugar ci ñun ngir ñu sàmm ko kilifa yu baax yi lii ñu fi jot a wax yi doxoon diggante ña waral lépp muy Sayid Alhaaji Malick radiyallahu anhu ak Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu ñoom ñaar lañu waroon a rafetal lépp def nañ ko matal nañ ko lañ waroon def lépp def nañ ko ñeneen wuutu woon seen ginnaaw it lañ man cee lañ waroon a sàmm lépp sàmm nañ ko kon ñun ñii leen wuutu lii suñu warugar mooy ñu nit lañu war ci sàmm googu ñu def ko ndax sàmm googu mag ñu doon sàmm moo waral ñun ñii suñu xel daj ne kon am na lu ñu war a sàmm ñu nit te ñu nit foofa rek la ñuy jaar yoon wi moom wenn la dañoo jiitu ñu topp seen ginnaaw ñun am na ñu toppaat suñu ginnaaw buñ ñëwee yàlla nañ mën a sàmm lii ñu doon sàmm ñun tamit xanaa di am mbégte mu yaatu ci wane ne wax nañ fi ay points yu baree bare yuy wane rek ne sàkku ngërëmul yàlla rek moo war a am sàkku ngërëmul yàlla moom doonul lu yomb ndax lii daa nirul lu yomb nii waaye yombut ndax pas-pas a koy def ak xol bu yaatu kon nag ñi ngi sant bu baax di gërëm di leen xamal ne it jubluwaay bi comme ni ngeen ko xamee ñu xamee ko noonu jubluwaay bi weesuwut fàttali ko rek ak jokk ak mbokk tamuy lu ñu war jamono bu nekk ñu war di sol suñu daal di ñëw fii kenn ku ne ci ñun ñii di nemmi konte ak yéen di dugg ci kër yi loolu nag jamono xaw a xat ba mënewuñ ko noonu ñu ko bëggee moo tax saa bu ñu amee fursa bu mel nii rek ñu ne nañ ko fa jaarale mu wecc loolu rek mooy jubluwaay bi ngir xam ne lu ñu war a sàmmloo lu ñu suñ borom sàmmloo kon daal ñi ngi sant yàlla bu baax di leen sant di leen gërëm xëy na luñ ci bëggoon a wax rek gaa yi wax nañ ko ci suñu maam Alhaaji Malick ci ak mbaaxam ak doyloo gu ko waa jamonoom doyloo woon
ba bam leen wanee ginnaaw ñëpp jooy nañ ko te xam nañ ne jant bu mag wan na leen ginnaaw comme noonu nga xamee ne niñ ko xamee ci histoire du ñàkk gars yi wax nañ ko fi seen diggante Cheikh Ahmadou Khadim ak moom daal ñi ngi sant yàlla bu baax di soññ suñu bopp rek di soññ ñëpp rek ñu gën a góorgóorlu ci sàkku lu baax te xam ne loolu rek moo fi am solo te bañ cee xeeb suñu bopp it suñu ustaas wax na ko léegi ndaw moom daanaka amatut ndax doomu aadama yi daanaka ci xol rek la ñuy rawante waaye léegi moom suñu boroom wan nañu bu wér-wér ne mbir yi nekkatut ci ay at néewi at moom téewut a góorgóorlu téewut a wut lu baax kon lépp luñ ci gën a mën a góorgóorlu rek ñu góorgóorlu ci bu baax xam naa sax ku ñëw ci ëtt bii di fi soññee ak mbaax moom ak waane lay niru ndax am na ci mbokk moo doon woo jamono bu ma koy woo xam naa ak kurus la yor naan ma hu rek ma xam ne ma ngi ci kurus ga xam naa kurus moom dana wuteeg kurus ak waaja ja woon ca ruq ba suñ Pape Malick si moom laa déggoon muy nettali borom kurus googee nga xam ne moom daa am lu mu soxla woon xam nga kurus yoo xam ne ay yitte la daa am loo soxla rek jël kurus gi waaye kurus yi may gis moom yaakaar naa moom suñ borom lañuy wut ñoom borom kurus googee nga xam ne nag yittee ko taxoon a jóg moom toogee ci ruq ba di wax loolu muy wax yaa tal sam tàng nangam ni yaa sax lu ne mu wax ko ba mu ko waxee lu yàgg nee na mbott mu ndaw moo génn ci ruq bi mu koy xool di wax ba mu yàgg mbott mi dem ba puus ko ba moom xajatu ci néeg bi nee na mu continué di wax ba mu yàgg mbott mi nga ne ko loo bëgg mu ne ko xanaa nga ñepp loolu mooy kurus yi nga xam ne ay yittee leen tax a jóg waaye kurus yi nga xam ne yàlla la ñuy wut moom yàlla nag suñu borom nangu lépp luñ ci woo suñu borom rek mu wuyu ko naasir xaq moom am ngeen ci farata joo xam ne moom ñëpp leen ci naw lépp luñ def seen ginnaaw rek suñu borom da leen koy gaaral te loolu alxuraan indi na yax bu ko dëggal fa kasafnaa anka xitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid doomu aadama bu wujjee boromam suñu borom day dindi kiiraay li doxoon diggam ak àdduna ku ne ci ñun boo toogee rek miir bi du doo xam lu ne ci ginnaaw waaye nit doomu aadama bu dem ci boromam moom lépp day muri ko ci kanamam day jàkkaarloog ay njabootam lépp luñ def ci lu baax ñu gaaral ko mu nekk mbégte ci moom ña mu nekkal di ko ca ñee waaye képp ku def lu ñaaw ginnaaw say waajur ak say kilifa it na nga xam ne noonu nga koy gàccaale ca fa mu nekk waliyaasu billaahi taala waaw kon daal nañ xam ne ay ndénkaan lañ yor ndono nañ ci góorgóorlu ci sàmm ko ci rafetal ko yàlla nañ suñu borom dimbali nag bañ mën ko sàmm na mu waree ñu ngi jéggul ci kàddu yu baax kàddu yu mbégte rek la moo tax ñu yëkkati ko waaye xam nañ ne amuñ fi kàddu ñu ngi siyaare soxna yi bu baax a baax di jéggalu jotaay bu yàgg bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.